asalaamaaleykum mbokki déglukat yi nu ngi leen di nuyu ci turu yàlla borom jàmm ji bëgg ñépp dégg te nangu yoonu njub bi mu tëral ngir am jàmm ju wér ak moom ba faaw. am na nu mbégte ci li nu mën a dellu si tey ngir dégtal leen seen émission yoonu njub. ci émission bi weesu tàmbali woon nanu gëstu ci mbirum yonenti yàlla Daawuda. nii la ko yàlla seedeeloon. gis naa Daawuda doomu Yese ku ma neex ci sama xol te dina def lépp luy sama coobare. kon gis nanu ni yàlla fale woon Daawuda mu nekk ñaareelu buuru Israël ndaxte buuru Israël bu jëkk ba di Sool sàmmul woon kàddug yàlla gépp. waaye Daawuda nekkul woon buuru Israël ci bés bi ko yàlla fale. ba tey Daawuda waxambaane la woon te waxtu wi mu naroon na jot nguur gi ak seegul woon. noonu gisoon nanu ni Daawuda delloo ca tool ya wër dëkku Betlehem di fa sàmm juru baayam. tey ji nag dinañ jàng benn nettali bu neex buy wone ni yàlla ànde woon ak Daawuda ndaxte Daawuda àndoon na ak yàlla. sunu njàngum tey nag mu ngiy tudd Daawuda ak Goliyat. nanu jëm kanam léegi ci téereb Samuel saar 12 mbind mi nee na am bés waa Filisti ñi nekkoon nooni Israël yi gën a soxor dajale seeni kaaraange ngir xeex. Sool ak góori Israël dajaloo ñoom itam ñu dal ca xuru garab yi ñuy wax terebent ya te ñu def ay sàppe ngir bëgg xeex ak waa Filisti. waa Filisti ñi ngi féete woon ak genn wetu tund wi te Israël nekk ca wetu tund wale. xur wa xaajale leen. noonu jenn jàmbaar génne ca dalub waa Filisti te mu ñëw ci diggante ñaari kaaraange yi. mu ngi tudd Goliyat te dëkk Gat. taxawaay ba toll ci 3 meetar. mu teg ci boppam mbaxanem xànjar sol kiiraay lu weñ lu def ay wasintoor te diisaay ba toll ci 60 kilo. mu ngi soloon ca tànk ya ay kiiraay yeel yu xànjar te gàddu xeej bu xànjar. njurul gàjjuli dijj ba melni mbaam mu ñuy ràbbe te diisaayu ngàjjali toll ci 2 kilo. ki yanu pakkam dox jiitu fi kanamam. waayu Filisti ji daldi taxaw di wax jëmale ca mbooloom Israël mi làng dër ngir xeex. muy xaacu naan leen lu tax ngeen génn làng di dër ngir xeex ndax bokkuma ci waa Filisti te xanaa du ngeen jaami Sool. tànn leen góor gu ñëw jànkonte ak man bu fekkee ni mën na ma te mu rey ma dinanu nekk seeni jaam. waaye bu ma ko mënee te rey ko dingeen nekk sunuy jaam. waayu Filisti ji dellu ne leen tey ji dëkk naa kaaraangeek Israël jox leen ma góor te dinanu xeex. Sool ak bani Israël gépp déggi waxu waayu Filiste ja te ñu jàq lool ba ragal jàpp leen. war nanu fàttaliku ne bi loolu lépp di xew Daawuda nga doon wattu jurug baayam ci jàmm fu sore xare ba di gëstu ci kàddug yàlla di xalam tey woy aji sax ji. waaye Daawuda amoon na 3 mag yu nekkoon ay xarekat ci kaaraangeek Israël. noonu am bés baayu Daawuda ñëw ci moom ne ko demal seeti say mag ca xare ba te dellu si wax ma la fa xew. noonu Daawuda bàyyi jur ga ak beneen sàmm jóg ci suba teel dem ba ca toolu xare ba. bi mu nuyoo magam ya ba wax ak ñoom ponkalu Filisti ja di Goliyat daldi génn janloo ak xarekati Israël yi di leen tëkku ni mu ko daan defe diirub 40 fan yi weesu. bi ko xarekati bani Israël gisee ñu daldi daw ci kanamam ndax tiit. noonu am ku wax Daawuda naan ko ndax gis nga nit ki dafa nuy sóoru wante ku ko rey buur bi Sool dina ko jox alal ju bare te dina ko may it doomam ju jigéen te kër baayam duñu fayeti lempo. noonu Daawuda ne nitu Filisti ju jongul ji mooy kan bay sóoru xarekati yàlla ji dund. bi mu waxee loolu magu Daawuda mere ko naan ko lu tax nga fi ñëw ak kan nga bàyyee sa xar yu néew ya ca àll ba. man xam naa lu tax nga ñëw fi danga bëgg a seetaan xare bi rekk. waaye amoon na ci xarekati Israël ñu déggoon waxi fit
yi daawuda waxoon ci mbirum ponkal mi ba tax ñu dem nettali ko sool buur bi. noonu sool woolu daawuda laajte ko. noonu daawuda ne sool, bu kenn yoqi ndax waayu filisti ji, man sa jaam dinaa dem xeex ak moom. sool ne daawuda, mënoo xeex ak waayu filisti jooju, ndaxte xale nga te moom ñeyu xare la ko dale cik ndawam ba fi tey. waaye daawuda ne sool, sang bi, bu ma daan sàmm sama xari baay ba gaynde wala rab wi ñuy wax ursu fëkk benn ci jur gi, dama koy dàq ba dóor ko nangu xar mi ci gémmiñam. su bëggee xeex ak man, daan naa ko jàpp ci put xoj ko ba noppi dóor ko ba noppi rey ko. noonu la sab jaam daane gaynde ak urs, te dinaa def waayu filisti ji ni kenn ci ñoom ñaar, ndaxte paaxe boobu dafa saaga kaaraangeek yàlla ji dund. daawuda dellu ne, aji sax ji ma xettali ci wewu gaynde ak tànku urs, dina ma xettali it ci loxob waayu filisti ji. noonu sool ne daawuda, demal, te na aji sax ji ànd ak yow. noonu sool solal ay yérem daawuda, mu teg ci boppam mbaxanam xànjar, te mu solal ko baarak weñ. daawuda ràngoo jaasi sool ci kaw ay yérem ba noppi mu bëgg a dox. waaye mu ne sool, mënuma doxaale gi gànnaay gépp, ndaxte tàmmuma ko. bi mu ko defee mu summi ko. noonu daawuda jël aw yet, tànn ca dawle ja juróomi xeer yu ratax, def leen ci mboxusum sàmmam, maanaam gafakaam. gannaaw loolu mu jël mbaqam ci loxoom, daldi dox jëm ca waayu filiste ja. waaye filiste ji di gën a jegeñ si wuti daawuda, te ki gàddu woon pakkam jiitu fi kanamam. waaye filiste ja xool, te bi mu séenee daawuda mu daldi ko xeeb. gisul ci moom lu dul xale bu xees te góor a yew. waayu filiste ji ne daawuda, xanaa damay ab xaj ba ngay ñëw ci man ak ay yet. noonu mu moolu ko ci ay yàllaam, mu teg ca ne, aksil fi man, te dinaa jox sab néew picc asamaan ak rabi àll yi. daawuda ne waayu filiste ja, yaa ngiy dox jëm ci man ak jaasi ak xeej ak fit, man maa ngi jëm ci yow ci turu aji sax ji man lépp ji nga saaga. tey jii aji sax ji dina ma la jébbal, dinaa la tër dagg sa bopp. tey jii dinaa jox néewi dalub waa filisti picc asamaan ak rabi suuf, te suuf sépp dina xam ne Israël am na yàlla. te mbooloo mi fi teew mépp dina xam ne du ci jaasi mbaa ci xeej la aji sax ji musale, ndaxte ndam li aji sax jee ko moom, te moo leen jébbale ci sunuy loxo. ca saasa waayu filisti ji daldi riir ngir jaar ca kanam daawuda. waaye daawuda daw ba ca jàtti ja ngir daje fa ak waayu filisti ja. mu dugal loxo ba ca mboxosam, jël ca aw xeer, te mu sànni ko ak mbaqam, mu dal waayu filisti ja ca jëba, te xeer wa nuur ca biir jëwu waayu filisti ji, mu daanu ne nërëm dëpp kanam gi ci suuf. noonu ci mbaq ak xeer daawuda daaneel na waayu filisti ji, tër ko, jël bakkanam te yorul jaasi ci loxo. noonu mu daw taxaw ca wetu waayu filisti ji, jël jaaseem bocce ko ci mbaram, rey ko te dagg bopp ba. waa filisti yi gis ne seen jàmbaar deena, ñu daldi daw. noonu góori Israël ak Yuda xaacu te dàq waa filisti ba biir xurwa ak bunti dëkku Ekron. kon gis nanu tey ni waxambaane wi di Daawuda musale woon xeetam Israël ci seeni noon, ci mbaq ak xeer wu ratax ak ngëm gu rëy ci yàlla ji dund. ci lu wóor, nettalib Daawuda ak Goliat nettali bu yéemale, te am na ci lu nu yàlla bëgg a xamal. gis nanu tey ni Sool ak xarekati bànni Israël ragale woon lool Goliat. kenn ci ñoom ñemewul a xeex ak moom, waaye Daawuda moom ragalul woon Goliat ci dara. mu daldi dem daaneel ko, rey ko. lu taxoon Sool ak xarekatam tiit te Daawuda tiitul? lan moo wuutale Daawuda ak xarekati Israël yi?
mën nanu tënk li leen wuutale ci lii. Daawuda ragalul woon ponkal mi ndaxte wóolu woon na yàlla aji sax ji, waaye Sool ak xarekatam wóolu wuñu woon yàlla ba tax ñu ragal ponkal mi. Sool ak xarekatam ponkal mu am doole mi rekk lañu doon gis, waaye Daawuda moom yàlla aji dund ji mën lépp la doon gis. Sool ak xarekati bani Israël amoon nañu seen diine, waaye taxul woon ñu am diggante bu jege ak yàlla. bokk ci diine taxul nga bokk ci yàlla. Sool ak xarekati Israël xamoon nañu xel ne yàlla am na, te yàlla kenn la te am na kàttan itam. waaye xam-xam boobu mënu leen musal ci Goliat. waaye Daawuda moom amoon na diggante bu wér ak yàlla ji dund te mën lépp. Daawuda xamoon na yàlla te àndoon na ak moom. loolu rekk a taxoon Daawuda ragalul woon Goliat. yow miy déglu nag tey, kan nga gën a niru, Daawuda wala Sool ak xarekatam? ndax xam nga yàlla moom ci boppam, wala tuuti rekk nga dégg ci mbiram? ndax xam nga kàddug yàlla bu baax ba ciy bég ak sa xol bépp, wala dangay fexe topp say faratay diine kese? ndax am nga diggante bu wér te neex ak yàlla jiy dund, wala diine ju wow kese nga am? déglul li yonenti yàlla Daawuda bind ci Sabuur ci lu jëm ci diggante bi mu amoon ak yàlla. mu ne, yàlla aji sax ji mooy sama sàmm, looloo tax duma ñàkk dara. su may jaar sax ci xur wu lëndëm këruus duma ragal dara, ndax yaa ngi ànd ak man. ci dëgg sa mbaax ak sa cofeel ñoo ma wër sama giiru dundu gépp, te dinaa dëkk ci kër aji sax ji ba faaw. yow nag, ndax am nga diggante bu jege ak yàlla aji sax ji? ndax xam nga ko ni sab sàmm? ndax wóor na la ne dinga dëkk ci këram ci kaw ba faaw? Daawuda moom amoon na kóolute googu, ndaxte xamoon na dig yu rafet yi te rëy ba ëpp xel yi jóge ci yàlla aji sax ji. te xamuleen woon rekk yem ca, waaye gëmoon na leen itam. Daawuda amoon na ngëm gu wér. ngëmam sukkandikuwul woon ci ab gis wala ci waxi nit yu sasul fenn. ngëmam ci kàddug yàlla aji sax ji la sukkandiku woon. déglul li Daawuda bindoon ci Sabuur. mu ne, aji sax ji mooy sama leer ak sama mucc, kan laay ragal? aji sax ji mooy aar sama bakkan, ana ku may tiit? su ma jànkoonteeg mbooloom xarekat sax, genn ragal du jax sama xol. su xare riiree jëm ci man, du tere ma fees ak njàmbaar. lenn laay ñaan aji sax ji, moom dong lay wut, ma dëkk ci kër aji sax ji sama giiru dundu, may xemmem rafetaayu aji sax ji ba yéemu ci këram. cëy aji sax ji sama kàttan ni ma la bëgge! yow aji sax ji yaay sama dund, di sama tàtt ak sama xettalikat. yaay sama boroom, di sama doju làquwaay ak sama kiiraay. ndax ci saw tur laay songe mbooloom xarekat, ci yàlla sama boroom laay jege ab miir. jëfi yàlla dëngul fenn, waxe aji sax ji moo sell ni wurus wu ñu xelli. pakk la buy aar képp ku ko wóolu. jërëjëf ci déglu bi, mbokki déglukat yi. ci njàng mi di ñëw bu soobee yàlla, dinanu jëm kanam ci nettalib yonent yàlla Daawuda ba gis ni mu dugge ci nguuram ba nekk buuru Israël. su fekkee ne am ngeen laaj ci li nu jàng tey, bind leen nu ci yoonu njub boîte postale 370 Saint-Louis. yoonu njub BP 370 Saint-Louis. yàlla na leen yàlla barkeel te ngeen xalaat bu baax ci li Daawuda bind ci Saboor naan, mos leen te gis ni aji sax ji baaxe, cëy yaa barkeel yow miy làqu ci moom.